dencante yoo xam ci digg ëtt bi la ñuy taxaw yàkkante lu mel ni mu xamee doom yi di ko fekk te doom yi jamono jooju faaw ñu far parce que seen yaay leen gën a jege seen yaay la ñuy daje la ñuy àndal mer moom ñu la mere mën nañ koo ŋànk ba addunay tukki duñ la jariñ dara parce que dañ la mere woon ba ñuy gone lañ la mere dañ génnoon ci yow te mën naa am la tax ñu mere la seen yaay ko wax wala yaa ko def ci seen kanamu seen yaay te xamaguñ lu ciy dëgg ñu téye loola wala duñ am yërmande ci yow te fekk seen waajur wu jigéen a ko dafa bokk ci efficacité bi yar mooy njaboot gi nga am nga leen di joxoñ seen bàyyi di leen wax ni leen gis ngeen ko coono bi muy toggoo seen jëmm yi rekk tax yàlla na ngeen màgg ba aw ko loolu di jeexital ci ñoom ñu xam ni ñoom kat am na sars buy xaar ci seen kanam boo xamante ni dañ ko war a yanu te mooy taxawaay yi ñu war a taxaw ngir mën a defar sunu jikko taxawaay yi ñu war a taxaw ngir mën a am njaboot ku barkeel te ndamul jigéen mooy jur doom mu tekki nga dee dem àjjana loolu rek mooy ndamul jigéen jur doom mu tekki nga dee dem àjjana tekki nag boo ko waxee ci suñ jamono jii moom xelum ñëpp day daw jëm ci xaalis mooy doom ju tabax R+3 doom ju yor 88 doom ju yor compte banque gu sakkan di dem ak ñëw loolu damay wax ni sàcc bu raw sax mën na koo am waaw sàcc bu raw mën na koo am tekki mooy nangu koo jaamu yàlla ku sa doom nangu te jaamu yàlla loo xam ne tekkeegut ndax lu col ga rafet rafet ci futti lakk dong lay mujj moo tax ñuy soo amee doom waxtu julli jot mu romb la jëlug sat la dem nga seen ko mu toog jàpp ñëw julli te soññoo ko nga gis ko mu ubbi kaamilu alxuraan jàng te soññoo ko yow sa baat ca raay ba yow sa liggéey sa mission mat na nit ñi nag seen doom di def loolu xëy di ngàb boobu xëy moo leen ko gënal parce que loolu lañ jàpp ni mooy tekki dee dem àjjana itam mënta am lu dul ni nit ki daa tënk boppam ci jaamu yàlla te wax dëgg yàlla suñ jigéen ñi ñu am itam moom manees naa jaamu yàlla ci ñoom de waaye jaamu loo leen yàlla moom jafe na dama xamul nag fu ñu sukkandiku ak lu ñu leen déey xëy na luñ ñu waxut loolu itam mat na bàyyi xel bu baax a baax nga gis ni kii nga xamante ni nii moom lañ jël exemple wan ko nit ñi muy Serigne Mbacké Madina ñi ko jabootee muy soxna Aminta Lo ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ñooñ ñaar ñëpp doomi daara lañ soxna Aminta Lo sëñ Dame Abdourahmane Lo kuy tudd sëñ daara ba ak ci sëñ Dame nga xam ni foofa la daara tàmbale ndax li mu génne ci produit ci yoon wi amut ku génne lu toll noonu Cheikh Mouhamadul Moustapha yu taawub sëñ Touba ñooñu ay doomi daara lañ nga gis ni kon foofi rek mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax ci sunu société bi nun fi mu toll ni li ñuy laaj mooy fu muy dem lu mu am waaye mokkal na alxuraan yi kese moom duñ la ci may jabar fii ci société bii moom boo yorul xaalis doo gaaw am jabar la bukki doon wax ni jàkka ja ak may laa fa dégg waaye kër ga moom ak njëga fa ne moom wax na dëgg nga gis ni kon dafa laaj waajur wu jigéen wi ñu tàggat ko ci jaamu yàlla ba mu xam responsabilité bi suñ borom gàcc ci kawam ndax loola mooy dimbali li yàlla war a jaarale ci moom ba mu xam xàmmee mën a ràññetle te bu boobaay jubbanti ko ak yar ko day yomb loolu ñiy jàngale moo xam ci école yi lañ ne moo xam ci daara yi lañ ne tey jaxasoo gone yi danañ xam fi mu toll ni gone yi ñi nga xamante ne ni seen yaay tënku na ci njàngalem lislaam ak ñi nga xamante ne ni seeni waajur yëguñu fuy metti bu ñu dugg si rek nga leen di xàmmee waxuntuma la nag ngay jëflante ak ñoom nga gis ni mag ñi dañ daan wax ni jigéen bu weñ naawee daan dal ci aw wenam maanaam nit ku am daraja ci suñu borom noppi na caa nàmp kon ñi ñuy nàmpal fi mu doon ni ñu mu doon ñan la lu tax mooy ween wa daa wërta génn te léegi bokk na ci li ñuy exposé li ñuy lugate góor ñi moom mooy bàyyi say weñ ci biti nga xam ne waxuma la weñ waaye
ku ca yoonam nekkul sax dana ca teg loxoom. yooyu ak càggante la koo xamante dafay feeñ ci kon dafa war ci jigéen mu suturaal boppam cër yi la suñu borom nëbbuloo suturaal ko. bari na jigéen ñoo xamante ni waxuma la ab jàmbur waaye seen doom képp musta teg bëtam ci seen beneen cër lu weesu ween wañ koy génneel mu nam ci mënu koo wax te loolu ci ak sàmm la bokk. sàmm lu am solo la lu mat a bàyyi xel la ndax solo gi ak summiku gi ak sër yi ngay war a sol yooyu yëpp nun nag danoo jekk ci bari sër ba pare rafle néeg boo dem ba armoire sii ba nga fay fekk bu fees dell boo xamante ne ni la ca des sax borom day wut fu mu ko denc ba ay def ci wali aj ci kaw waaye boo fa indi woon diine ni ko kaay ndaw si lim am tànn ci l'islam du yóbbu benn ndax lam yor dara baaxu ci l'islam dana la ba mu gàtt ba mu xat ba mu yaraax yow da nga koy gàttal da nga koy xatal da nga koy yaraaxal ngir nen dabu ji bànneexub góor ñi moo la gënal dabu ji ngërëmal suñu borom te yàlla moom la mu waxoon du ca jóg ma nga toog di la xaar daa yàkkamtiwut nag bàyyi lool koo ci waxal danaa la sant naa yàlla waaye cant gi li muy jëf da koy weddi jigéen ñi li ñuy jëf dafa weddi seenug sant yàlla te cant yàlla ci xol la war a jóge ay cër di ko màndargaal tàmbaleel rek fi mu doon ci sa yéen yi ak lañ set ngay jul wat ko ba mu set jëlu kiriyon rëdd ci mooy yàlla lii nga ma fi defal neexuma rëdd wii moo ma neex waaw kooku cant fan lu féete yàlla ci saxal karaw nga jël lañ set wat ba mu set nga jël pastel lay rëdd ci defe ne yaa ci nekk suñ borom jox la karaw gu gàtt nga ni ko déedéet yii nga defal tubaab bi la bëgg jël gerefaas këpp ci wala nga yokk ba mu gudd yow yaa ngi sant yàlla yàlla def la nga ding daama nga ni ko déedéet ay coquette lay jënd ndax dama bëgg a njoole yow yaa ngi sant xef yi la yàlla defal xeeb nga ko léegi pose xef ngay def wey yi xeeb nga ko léegi pose der bi moom nee nga ko dara neexuma ci léegi dama koy xonqal yàlla ne la acco boo diwoo ba sonn mu booy bàyyi rek mu koy delloowaat ñu yées na mal jëkkoon a mel nga gis ni yooyu yëpp ay sew-sew la yoo xamante ni li ngay wax li ngay jëf moo ko weddi waaw mag ñee dañoo fexe woon ba bàyyi yàlla xel maanaam ci ragal ko bàyyi yàlla xel ci nangu koo jaamu ak tënku ci kilifteef lu am solo la noonu lañ doon dundee moo tax bi leen suñ borom joxee njaboot gi ci ñoom la ñuy roy njaboot gi ci ñoom la ñuy roy ci waajur yi jaxasoog yow yi sa njaboot di jaxasoog yow ci juróom-ñaari atam yu jëkk yooyu dana enregistré ci boppam bi loo xamante ni loo efficace ci yar mënoo koo génne parce que lan éducation de base la boo xamante ni wala ko jël muy jàngal leen kersa jàngal leen wax ju rafet jàngal leen aw toogin jàngal leen aw jëflantin jàngal yooyu yëpp mag ñi dañ ko daan jàngale bu baax a baax dañ daan tere seex seen gone nettali da ngay jóge ca mbedd ma indi xibaar boo yi sa kàddu gi daanu seen talaata mi dal nga xamante ni loo mën a gisat yow sa yoon nekku ca doo ca wax léegi fi mu doon ni kaa moom kenn xamut maam lu mu jóge maam buñ ko amee sax dañ koy partagé léegi te buñ la partagé réagiro dañ lay woo appel normal ni la sama kaa bi ma la yónnee loo ci wax gis ni ak yàq lay jur ndax lan li muy jur mooy day dem ba kenn gor deetu wóolu moroom ja parce que bu may wax ak yow wóor na man yaa ngi may enregistré te ci débat jàmbur nga ma dugal ma wax ci sama xalaat nga enregistré sama kàddu ga transféré ko ni ko déggal la di wax su ma rombatee du ma nuyu suñu diggante yàqu te man duma xam lu ma ko def te fekk yaa fi jaar te booy dikk reeju neex nga may indaaleel ak di dal sama kaw dama wan ne la sab soppe la loolu ci jikko yu gën a bon ci société bi bokk na ci itam fi doon ni mooy ñàkk ànd bokk na ci itam mooy ñàkk yërmaane bokk na ci itam yëg sa bopp bokk na ci itam mooy wax lu dëgg yooyu yëpp fi mu doon ay jikko la yoo xamante ni ci kër gi lañ koy jàngee kër gi parce que suñ kër yi léegi tàndaas yi kese la ñee ñooy ànd mën nañoo daje ci ëtt bi ree xaxaloo waaye buñ duggee ci biir néeg yi jëwante loolu du jikko ju rafet te it njaboot gi loolu la ñuy nàmp
maanaam fi mu doon ni jàngalekat yee fi gën a sonn xale yi bokk kër fi mu doon ni bu ñu dikkee wujje ga ci biir kër ga dañ koy indi ci école bi dafay feeñ toujours te loolu manque d'éducation la nga gis ni itam ni ci yooyu da ngay gis ni am nga baay ci biir kër gi waaye day mel ni baay bi matul la kilifa parce que baay ak kilifa itam du benn man nga am baay te baay bi du la mat kilifa mooy mat na la kilifa waaye sa yaayu ko defut kilifa moo tax nga participer ànd ak sa yaay parce que gone yu bari fi mu doon nii ci niñ leen yare mooy seen yaay la ñuy àndal beddi ko seen baay moo tax ma wax ni la bala ngaa xam ne paa beeg mère bi saa yu ñu mosee xuloo mère bee tooñ nga am soxna boo amee soxna nga koy xam waaye li fekk amoo soxna loolu du leer ci sa bopp boo amee soxna nag ci lay leer ci sa bopp nekkate mère beeg paa bi saa yu ñu mosee xuloo rek mère bee tooñ waaw ndax da lay jëf-jëf yu sew yoo xamante ni mënoo ko wax fenn ba am dëgg te mënoo koo saafara mënoo ci dara ci ngay xam ne ndekete sama bàyyi mën a muñ waaye ndekete jigéen ñi dara lañ waaye ci ngay xamee itam nag ni am nga yaay ju mën a muñ waaye ndeke sa bàyyi dara la ndax yow it da ngay am ay jikko yoo xamante ni da nga ci jëflanteeg soxna si léeg-léeg ci règlement de compte yoo xamante ni da la koy def ngay fayu nga xamante ni yooyu itam bul jàppal ni mi ngi woon ci góor gi waaye mère bi mën a muñ nga xam ni kon société muñ lante la ñu waroon am boo xamante kenn ku ne day comprendre sa morom nga gis ni itam ni loolu mooy tax li koy indi mooy su njaboot su may wax ak seen yaay buñ ko fekke su seen yaay di wax ak man buñ ko fekke waaye da ngay gis ñaari way dencante yoo xam ci digg ëtt bi la ñuy taxaw yàkkante lu mel ni mu xamee doom yi di ko fekke te doom yi jamono jooju faaw ñu far parce que seen yaay leen gën a jege seen yaay la ñuy daje la ñuy àndal mer moom ñu la mere mën nañ koo ŋànk ba addunay tukki duñ la jariñ dara parce que dañ la mere woon ba ñuy gone lañ la mere dañ génnoon ci yow te mën naa am la tax ñu mere la seen yaay ko wax wala yaa ko def ci seen kanamu seen yaay te xamaguñ lu ciy dëgg ñu téye loola wala duñ am yërmande ci yow te fekk seen waajuru jigéen ko dafa bokk ci efficacité bi yar mooy njaboot gi nga am nga leen di joxoñ seen bàyyi di leen wax ne leen gis ngeen ko coono bi muy toggoo seen jëmm yi rekk tax yàlla na ngeen màgg ba aw ko loolu di jeexital ci ñoom ñu xam ni ñoom kat am na sars buy xaar ci seen kanam boo xamante ni dañ ko war a yanu ci ñeewante ko yow itam nga def loola mooy joxoñ leen seen yaay coono bii seen yaay di sonn ci kër gi kër seen jëmm yéen tëkkara yàlla na ngeen màgg ba dindi coono boobu ci ngeen ñoom itam ñu gëm loola ni ñoon yooyu yëpp dafay jeexital ci yaru xale yi ba bu ëllëgee danañ doon xale yu responsable yoo xamante ni dañuy yàkkamti ngir tàggale seen waajur yi ak coono yooyu ñu nekk waaye da ngay gis xale bu màgg boo xamante ni fi mu doon du jariñ baayam dara te la tax jariñul baayam dara yaay ma ko wax surtout boo yoree ñaari soxna ñett mooy sa baay damaa bañ sa baay damaa jënd jigéen ñi ci kër gi sa baay du ma defal nangam moom muy ñaan yàlla man dara léegi ba wutug buum xerandi ci baay bi mooy li mu bëgg duma ko ci defal dara parce que gis naa ni mu traité mère bi te fekk dara du ci dëgg sa baay baaxut sa baay nangam ak ki nangam baay tax yu dul jeex nga gis sax ci koo xamante ni day àgg ci tabax këram ñëw jël si yaayam yóbbu yaa ngi tas sëy boo xamante bañ koy takk xamoo foo ne léegi nga bëgg a bàyyi paa bi ci kan ak tumuraankeem mu góoxu meram toog wettali ko yàlla moo tax léeg-léeg da nga ci gis koo xam ne dana jëppét di tàkk ba mu yàgg moo ni géem te xamul lu ko fay ñu naan cat laak nangam ak nangam fekk dara merum waajur rek moo la topp parce que doo dem mooy ñaari waajur yi boo leen gannaawalee doo dem parce que ñoo jiitu ci yow nit ñi lu mën a xew nañu xam ni ñaari waajur képp ku leen gannaawal saw doxin mënta sori saw xel mënta àgg du dem mën ngaa seen njariñ di ko yóotu waaye doo ci àgg mën ngaa ni jëppete tàkkit waaye ci fay at rek ngay jëm ndax ñooy ñëpp yërmande ñi la yàlla booleel ñaari waajur képp ngay gis ñoo xamante ni guddi bu leen dee yeewoon ni leen mënuma leen a ñàkk yóbbu wala ma yóbbu njaboot gi ñu ne ko nun nan dem te bàyyi fi njaboot gi ñaar ñooñu képp nga ci am moo tax ngay gis mag ñi seen taxawaay nga xool sëñ Mbàkke Madina ni mu nangoo toppe ak dara ji ko suñu borom may ci ñi mu bokkal sëñ Moussa ko jaboote dëgg la soxna Aminta Lo ko jur di doomi sëñ Daam Abdourahmane maamam di jigéenu maam Thierno kon ñooñoo yoon wi waaye toppe li tax toppe metti mooy da ngay effacer sa bopp toppe moom yow doo am maanaam jiitu li muy neex te toppe ko gën a metti parce que da ngay effacer sa bopp sa dara ju du génn loolu lu tax mooy daf ko dund ci biir kër ga ba muy gone te ay gone noonu la mag ñi daan yore mooy da ngay jël responsabilité jox ko ci ki mag
jël ña ca des toftal ca loo leen di wax nga ni ko diw waxal gone yi nangam ak nangam nga xam ne liñ tàmm mooy sa kàddu moom ci moom lay jaar ñëw ci ñoom ku cay wax dara itam ci moom lay jaar ni ko tee ngaa wax paa bi ni ko nangam ak nangam mu ñëw wax ñoom loolu kilifteef la goo xam ne dañ leen koy jàngal ci teel waaye doo nangu kenn ku ci nekk ñëwal boppam di wax ñëw da ngay koy entouré di ko demal wax ko diw mag ñi dañ daan jël seen responsabilité ci booy def dara ñu la demal wax ko diw muy taawub kër ga jël responsabilité ci loxoom wala àndal ak njaboot ngeen dem defi nangam ba bu ëllëgee bu ñu la gisul xam ni kii dañoo war a topp ci gannaaw yooyu yar bu mag a mag la léegi suñ kër yi nun ñu ci bëree bëri nun ci suñ bopp moom xam na ni bu ñu fanaan àll suñ kër yi di tas ndax suñ njaboot yi ànduñu te lépp noo ko joué nga gis moom responsabilité boobu yi nga xamante ni teel na koo dund nga xam ne lu am solo la lu mat di fàttalee ndax moo ko sëñ Cheikh magante wuñ lu bari ñaari ay bis lañ magante te buñ lay nettali seenub dund da ngay def ni sëñ Cheikh da ko magee lu bari loolu waajur moo leen ci teeral xiirtal sëñ Moussa mi leen jaboote ñoom ñëpp moo wéet ak ñoom kenn ku nekk mu wéet ak yow xamal ne la àdduna ci soppiku la jëm te dana soppiku mooy bis dana ñëw man du ma fi ne waaw bis dana ñëw man du ma fi nekk te it loolu mooy réalité mu ni leen nag dama bëgg bu àdduna soppikoo Cheikh nga jiitu sëriñ topp ci yow ndax da nga ko mën sëñ Cheikh ni ko danaa ko mën ci ëllëg sa mu wéet ak sëñ Mbàkke Madina ni ko sëriñ mu ni ko Mbàkke mu ni ko àdduna dana soppiku te it soppiku la baaxoo ma bëgg bu àdduna soppikoo Cheikh jiitu nga topp ci moom ndax da nga ko mën ni ko danaa ko mën mu demaat ab diir boole leen ñoom ñaar ñu bokk toog mun leen li ma doon kenn ak yéen laa bëgg ñu wasoo ko wax nag kette kii fekki ko wax nag kii te fii fekkiwu ko mu boole leen ñoom ñett ñu toog yàlla doon seenum ñeenteel mu ne àdduna dana soppi ko te soppi ko la baaxoo ma bëgg bu àdduna soppi ko Cheikh nga jiitu sëriñ topp ci yow bu ëllëgee ku ca war a topp yàlla xam na ko ndax da ngeen ko man ñu ni ko danañ ko man mu ni leen kenn ku nekk ci yéen defal naa la loo xam ne man ngaa beru doo gis sa morom te du tee sa àdduna di jag muy barkeb sëñ Tuubaa bi waaye su ngeen ko defee sagalu leen sëñ Tuubaa siggalu leen ma dama bëgg ngeen ànd te yàlla tax lu fi nekk nekkal fi ñëpp ndax yàlla mi séddale moo tollalewut cër yi waaye bu ngeen àndee ku ci am cër bu du noonu du feeñ ñu ni ko danañ ko man loolee ñu ni woon danañ ko man ba mu leen wanee gannaaw noonu lañ ànde ba xëy delluwaat loolu nag ab leçon la boo xam ne wur ñu koy waxtaane di ko yéem waaye dañ ko war a dund ci suñu biir kër kenn ku ci nekk sa biir kër bu fekkee taaw nga am nga rakk yu topp ci yow bu fekkee doob taaw am na ngay mag nga war a xool nag léegi ñooñu nooy ànde ak ñoom ngir lee nga xamante ni moom la sëñ Moussa doon digal njaboot nga jàpp ni ndigal loolee kat man sëñ Moussa digal na ma ko ndax famille bu mel noonu laa am te nii laa demee ca biir famille ba ngir mu tax daam benn waaye boo xam ne bi muy faatu dafa dénk ay doomam moom ñeenti jaam la am ñetti doom daal ni doom yi su ma fi jógee na ku ne am ñaari jaam te moom ñeenti jaam dong la fi bàyyi ni doom yi bu ma fi jógee nag ku ne am ñaari jaam bi mu faatoo léegi ñu ni waaw góor gi li mu wax nuñ koy defee moom ñeenti jaam la ñun ñett lañ nuñ koy séddoo ñu ni lii kenn mënu koo séddale ka ca caat ma nga xam ne moo ci gën a tuuti at ni leen man mën naa koo séddale ñu ne mënoo koo séddale yow ñi la mag sax mënuñu ko lijjanti ñeent la te ñun ñett lañ nee na ku ne am ñaar mun leen waaw léegi ñu ni ko séddale mu jël ñaar jox ki mu topp ci moom ñaar mu des seen taawu baay mu takk buum ci baatam magam jox seen taaw bàyyi ni ko yow nooy say jaam kër gu àndiwut noonu soo yàlla des na dégg seen coow mooy ki war a jiitu day jiitu ña ca war a topp ca te loolu la fi mag ñi bàyyi mooy seen ndono nu war leen koo sàmmal yooyu mooy tax yi ñuy waxtaane mën a am njëriñ nga gis sëñ Mbàkke Madina noonu la dundee ak sëñ Cheikh seenub jataay sax boo ñëwee fekk ñu toog da nga xam ki mag nga xam la xàmmeel ni ki mag mooy bu ñu jógee ki mag mooy jiitu toogaay bi noonu lañ koy daan sóoraale te dara wërlu ko lu dul xam li ñu leen sant xamit responsabilité bi ne ci xamit mbooloo mi li ñuy roy ci ñoom ak fi ñu leen di xool di leen di déglu nga gis ne itam loolu lépp ay taxawaay la yoo xamante ne nii yu mat a bàyyi xel la nga xam ne loolu moo leen indil ak wóolonte ci seen biir wóolonte moo leen indil itam ak coppante moo leen indil itam ak doylu moo leen indil itam yaqin ju wér cëng joo xamante kenn ku ci nekk ak lu àdduna yàgg xam nga ni sa morom aw yiw rek la guuxal mu wóor na la boo gisoon sa morom mu yor posen sotti ko ci kaas xiiw ko ñëw jox la nga naan ko ndax da ngay jàpp ni wóor na la aw yiw la ci jub loolu foofu la ñu àggoon loolu moo taxoon bi
sëñ Cheikh nekkee Dakar Sicap sëñ Mbàkke Madina ñëw fa am mbokk moom doon seeti hôpital dañ ñu ko sëriñ Cheikh a ngi fi mu jàdd fa di ko nuyu ngir ni bëggul mu dégg ko ci dëkk bi te gisu ko te xamul lu mu doon dox di ko am ku ma doon seeti hôpital ñu ni ma yaa ngi fi man naa fi jaar siyaare door a jàll sëñ Cheikh ni ko doo mën a dem bàyyi ko ci biir néegu boppam néeg ba muy fanaan fa la ko sëñ Cheikh bàyyi 15 jours sëñ Cheikh door a dellu siwaat sëñ Mbàkke Madina yàkkamti wut buudewut fa la toog di ko xaar ba sëñ Cheikh ñëw ñaanal ko mu door a doxi soxlaam sëñ Cheikh toog continuer activité am loolu kóoluteef mënu koo weesu te loolu fi mu toll nii jamono mayewu ko fi mu toll nii jamono mayewu ko te noonu ñëpp xam nañ li tax jamono mayewu ko mooy ñàkk wóolonte ak ñàkk doylonte ñoom xamoon nañ ni li fi nekk suñ borom ma ko moom ci coobareem la koy joxe kenn ku ci nekk la cay sa wàll kenn mënta dox sa diggante ba doo ci àgg loolu dañ koo gëmoon te duñ ko waxtaan dafa am ay bokk yoo xam ne dañ doon dox ci biir àll ba seen ab gent ñu seen fab teen ñu ñëw di yër teen ba nekkati nit a ca daanu ñu defi pexe ba génne ko pël yi yoroon nañ am soow ñu ni nañ ñar soow mi jox ko mu naan ndax xam nañu sonn na ñu jox ko soow mi mu naan bi mu naanee ba pare ñu laaj ko noo defoon ba daanu ci teen bi mu leen ko doon nettaliwaat far daanuwaat ci biir yàlla dogal mu ñàkk bakkanam léegi ñoom lañ ca jàngee mooy soow mi ñu yor moo desoon ci wërsëgam faaw ñu jox ko te fa gën a xóot ci biir suuf lañ koy génne jox ko soow mi mu naan ko door a faatu mooy yàlla noppi na foofu la mag ñi àggoon ci gëm yàlla ak doyloo ko li nu dal lépp yàkkamti rek na ko teg tax dara sotti jikko ju yàqu rek la ñuy indil di yàqu ci penc mi lépp lii rek ko yem ñàkk mën a muñ ak yàkkamti